moom nag dafay yëngu ci wàllu musique nga xam ne moom la ñuy wax reggae musique te reggae musique bi nga xam ne moom si lay yëngu nekk na musique bi nga xam ne bu am solo lool ndaxte African reggae musique la te Baye Fall international bi nga xam ne moom la am tey fii ci rajo Pikine Diaspora maanaam nekk na ku nga xam ne dem na fu nekk ak musique am dëkk na Europe lu yàgg def na fa ay tournée def na tamit musique Gambie te am na ñuy wax ak yéen nag moo ngi dëkk fii ci États-Unis Rahmane Baye Fall International, how you doing? Yes, greetings to everyone, greetings. maa ngi nuyu ziar Sénégal, ziar Gambia, ziar Africa yëpp international. Yes. Baye Fall speaking there, man. Yeah, Baye Fall International, all the way from Gambia. Yeah, man, Senegambia, yeah. Yeah. Originally, yeah, man. So I'm here right now in the US. So I mean, I'm very happy to contact and participate in program Diaspora. You know, like Nimoko, you explique tout suite sama interesse parce que man, you know, bon, Sénégambia l'année, para judo, para pop. My young artist la, I've been playing music for the last 20 years. I was based in Europe. En France, là-bas, après, bon, j'ai voyagé partout. J'étais en Allemagne, Hollande, Suisse, Sweden, Denmark, Spain, all over Europe. So right now, you know, man, I'm based in America, it's my family. Donc, 20 months physically. Never give up. Never Baye Fall International, never give up. Well, Baye Fall International, bala no tàmbali. Kon ñu ko defee ak sunu invité dama bëggoon rek laaj la Rahmane Njie moom mooy kan ak nan la duggee ci wàllu musique. Waaw Rahmane Njie man maa ngi juddoo Banjul, you know, suma famille Sénégal lañ jógee, man suma mère bi Fall la, suma papa Njie, donc Sénégambian pur et dur la. Baye Fall bi la juddoo ci la moom laa xam, Lamp Fall lay promote Serigne Touba. You know, like, I mean, it's my mission. Ma switch that name. Baye Fall International means, you know, the man who is here to promote the Baye Fall movement and spread it up in the music and culture, you know. Yeah. So, maa ngi nag base Amérique depuis 5 ans, maa ngi góorgóorlu fii tamit, you know, and always in the music, rek comme ni ma ko waxee. maa ngi fi yore suma live band damay tourner fu ne aux États-Unis là actuellement maa ngi def suma promotion pour ñëw Sénégal cet été mois de juillet inchallah ak suma famille maa ngi yore fi a foundation called Back to Africa Foundation, you know, which means repatriation, you know, with many brothers from the Caribbean, États-Unis, in Europe. I see the high time we plan, you know, to go back to Africa, you know. Participate in development, you know, as you know, Senegambia need us. We are artists. We are promoting. I mean, you know, the culture of Senegambia everywhere we go. So sometimes somebody tell us, you know, take about it. I'm the Jema. You know, just radio is TV program, just TV, you know. So I've been planning this for some time. So in July I'll be in Senegambia, you know, to do my Back to Africa music promotion. So I'm not again at nobody. My time, my past spend in Senegambia. Waaw yow ba nga nekkee Gambie maanaam nan nga tukkee ci wàllu musique da nga koy jàng école wala da nga amul foofu sa benn di. Waaw man Gambia la started music in fact before my travel xam nga. maa ngi teleku jamono yooyu mooy ci yàlla ñoo musul kom, you know, jamono in the 80s, you know, we was young and we started very early and afterwards, you know, man la travel daal, you know, but ma travel almost like, you know, ci suma travel music la doon def, you know, you see, so music bi moom yàgg naa ci musuma ko bàyyi, you know, I'm still on it. So Gambia la started, you know, so amoon na time nag dama dee ñëw, you know, Sénégal, you know,
played around Dakar, Saint Louis, Kaolack, different cities in Senegal, then Gambia, for tamit. So I'm still working on the Back to Africa Foundation, Yeah. So, through music and culture to help develop in Africa. Yeah. Loolu concept it's a very beautiful concept. Dama bëggoon ñëwaat tuuti rek si maanaam sa nekk in Europe parce que nekk nga Allemagne nekk nga Suisse Hollande ak dëkk yu bëri mais fekk ci Europe maanaam reggae musique bi nga xam ne yaa ngi ko fa doon jouer ñoom nan nañ ko gisee woon. Waaw xam nga soo gisee African reggae bi coming up, like Jamaica yi ñoo contrôler reggae bi. Like, it's true that reggae comes from Jamaica, but originally, Africa la jógee, understand? So, I mean, like, man, pourquoi reggae? Parce que, bon, ça porte un message, ça porte une musique déjà reconnue mondialement, tu vois? Bon, for them, reggae, mon Bob Marley, Mais, en même temps, ñun, ñi def reggae en Afrique, so ko seetloo, we have this African touch in the reggae. We have, we have creation like Pikine Diaspora to put kora, to put balafong, yebe, ay insuma yo hamni Jamaica yi amuñ ko munuñ ko tira parce que man in fact joué na def na opening show su bari avec les Jamaïcains en Europe, c'est-à-dire ñoom Kepelton, ñoom Anthony P, Buju Banton, Israel Vibration, Gladiators. List bi kuda na kwa, Alpha Blondy, Pikine Diaspora, ñoo ñëpp joué naa ñoom. Mais suñu reggae dafa am vibes, dafa different li di Jamaïcain. Mais nag man suma musique, bon dama ci yokk yeneen vibes ci African, like di woy ci soose, ci Mandinka, di woy ci Wolof, di woy ci Anglais ak français, tu vois. Donc j'ai la possibilité plus que les Jamaïcains. Parce que Jamaïcains on soo ko seetloo ñoom seen reggae is just one style English bi la xam nga ba pare du ñu mun a dugal musique africaine moo tax man in fact après su ma defee opening shows yu bari comme avec les Jamaïcains tête d'affiche quand ils voyagent en Europe sometimes so in fact man su ma joué parce que j'ai fait toujours les premières parties j'ai fait les opening shows. Donc, il m'invite, voilà, bon, je viens avec une chien, Rahmane Revolution, bam, il m'installe, mais gars yi dañuy waaru, dañu Njie, ak reggae jamaïcain dem nga boo wax différence bi nga xam ne africain yi dañuy dugal ay instrument africain di woy ci africain pendant que jamaïcain yi ñoom anglais rek la di woy. Oui, voilà. waaw reggae africain bi ñoom jamaïcain nan nañ ko gisee. Parce que reggae fi mu ne nii déjà chinois yi ñu ngi dóor soo demee Europe yi nekk ni européens yi def reggae ñoom ñu dina am succès sax soo def Allemagne you have Gentleman soo demee France y a beaucoup de groupes reggae Italie Suisse tout moi j'y vais mon carrière musicale jusqu'à Malaisie, Indonésie, là-bas, Thaïlande. Donc, dans la reggae, il y a pas spread. So, fi mu nekk nii Jamaïcain yi contrôle on reggae. Fi mu nekk nii, bon, contrôle la luñ ko comme avant. Tu vois, là, avant, si t'as pas un artiste jamaïcain, tu remplis pas des salles. Mais maintenant, moi, je vois, il y a des festivals, des gros festivals qui se passent en Europe. Il y a un artiste jamaïcain. Sinon, les restes sont des artistes de prix, sont des reggaeman.
allemand ou italien ou tu vois. Africa is the same. So Africa the reggae is spreading up and up. Aya ñoom Pikine Diaspora Poli ñoom Alpha Blondy ñu ngi joué par contre les Jamaïcains man li ma kii parce que maa ngi jógee Jamaïque il y a quelques mois j'ai fait 10 semaines en Kingston, j'étais partout, j'étais au Tofbon, la maison de Bob Marley, j'ai été visiter la maison de Peter Tosh, j'ai rencontré des gros artistes, j'ai vu le festival de Capleton, j'ai rencontré Chronix, beaucoup des artistes jamaïcains qui sont quand même, on peut parler du reggae africain, quoi. Ils commencent à, tu vois, voir les Africains du reggae partout, tu vois, et ils parlent de ça, mais par contre, moi, qui suis jamaïcain, une des promos reggae africain. Tu vois, Jamaïque Festival reggae, il faut des amis, donc il y a des artistes reggae africains. Tu vois, il y a que des Jamaïcains. Donc, ils sont ça à quand même, c'est-à-dire fermer la porte vis-à-vis au règlement africain. Tu vois, pourquoi ils ne nous invitent pas dans les trucs qu'ils font les Jamaïcains? Ils font des gros festivals de reggae. En Kingston, Montego Bay, partout. Mais il n'y a jamais eu un artiste africain reconnu qui se passe là-bas. Tu vois, donc il y a ça. Et puis maintenant, Jamaïcains sont venus Africa, ni Africa, pas Africa, ni repatriation. Mais ils ne sont pas prêts pour venir vivre en Afrique. Tu vois, si tu regardes bien tous les règlements qui viennent, c'est voilà, je joue, et voilà, je repars en Jamaïque avec l'argent. Tu vois? Oui. Ils n'essayent pas de financer un projet sur le continent africain. C'est-à-dire, voilà, comment ils disent qu'ils sont africains, ils vont faire la repatriation back to Africa, mais ils ne sont pas prêts pour vivre en Afrique. Tu vois? Ils sont prêts à venir visiter, jouer, prendre l'argent et partir. Tu vois, moi, c'est ça que j'ai vu. Dans mon expérience, règlement artiste africain, quoi, tu vois? Oui, kon li nga bëgg wax waaw amul objectif maanaam connexion boobu nga xam ne am na war na am entre les artistes africains ak les artistes jamaïcains ça rek maanaam nekkul li nga xam ne am na lu mu war a amee daal. waaw am na lu mu war a amee normalement yow jamaïcain su ñëwee yaa ngi gis ni leen dee teeroo man gis naa ñëwi Sisla bi en Gambie wala ñëwi kii Capleton bi en Gambie. Depuis à l'aéroport, il y avait même des gardes des corps, il y avait des policiers, des militaires, sort of a bodyguard, qui présidentiel, vraiment, ils ne sont pas amis dans les autres pays. Moi, j'ai vu là, quand il vient en Europe, il fait les shows avec lui, il vient en bus. Tu vois, il vient, voilà, ou en voiture, ou je sais pas. Mais quand il vient en Afrique, t'as vu, on les reçu comme vraiment, non, il faut ça change, man. Il faut que les Jamaïcains comprennent que nous aussi, voilà, on est règlement africain, et qui commence à nous produire ou promouvoir, tu vois, c'est ça. Moi, mais en matière de production sur reggae musique yéen bu fekkee dem ngeen Jamaïque boo leen fayee même waaye boo leen fayee ngeen nekk studio ñoom dina ñëw produire leen. waaw non mais yow Jamaïque soo fay dem pour def dara yaay financer sa projet de yow yaay dem studio fay jël Jamaïcain yi ñu baak la nga record fay leen lu free de. It's very expensive. To record in Jamaica, you need couple $1,000, maybe $10,000 US. To record it, yeah. To record in, because the musicians there, they ask a lot of money. They don't care you are African or not.
If you go there without money, you will get no artist to back you. The studios are not free. Les producteurs jamaïcains, ils sont venus à sa musique reggae africain, ils sont pas très intéressés parce qu'ils préfèrent produire les artistes jamaïcains, quoi. Tu vois, tu comprends? Tu sais que bon, c'est pas parti d'aller en Jamaïque et puis dire voilà, je vais produire une enquête, je vais comment souvent, c'est mon chef d'aller en Jamaïque et venir en Afrique. Donc, ma femme, souvent, j'ai un ami jamaïcain qui me dit ouais, comme pour Rahmane, il va dire, pour l'instant, comme money, nothing is free, is it? So, I know I like them. Mais le mot pourquoi laaj mooy est-ce que am na ay musiciens reggae africains yu am ay manager jamaïcains ñi xam ne dina leen manager dina dugal ci yenn festival yi pour que musique africaine bi reggae africain bi gën a avancé. Non, il n'y a pas les producteurs, c'est mostly amélioré producteurs, Alpha Candy, section ami, je me rappelle bien, c'était par un journaliste. La maison de production de Bob Marley, pour arrêter, pour top bon avec nous. Ah, mais voilà, regardez Tabari, tout ça, Pante Diallo, tout ça. Voilà, il a fait ça avec les autres. Pour Malisson, oui, tu vois. Mais tout ça n'était pas gratuit. Il avait payé les studios, il avait payé tout le monde. Puis, mais par contre, c'était une société française, quoi. Qui ont lancé Alpha Candy, parce qu'il est allé pas intéressés, ils sont Rahmane fi nga nekk juste pour dafa am problème connexion parce que mu ngi am ay tuuti quoi. Ok. waaw mais léegi yéen en Afrique est-ce que par exemple reggae man africain yi accepté na leen dans les autres pays africains parce que gis nañu Pikine Diaspora yi ñëw na Sénégal Njie Alpha Blondy dafay voyager aussi di dem ci yenn pays africains yi mais est-ce que am na maanaam ay reggae yeneen à partir ñooñu yeneen reggae man yi nga xam ne dinañ voyager biir Afrique bariwul lan moo waral loolu. Non, parce que bon, li waral loolu mooy li ma laa wax mooy en Afrique pour des musiciens c'est pas évident. Déjà, il faut voir les instruments, même si tout le monde chante bien. Man maay fàttali ko bi ñu commencé musique ñun dañ daan dem di taxawaalu pour jouer parce que amuñu woon instrument. dañ daan dem jéem a ñaan gars yi tey may leen seen xaaxa wala dóor ñaameeti morceau loolu photo yi ñu dóor am nga parce que amuñu woon moyen instrument. Mais par contre là ça commence à changer avec les arrivées de l'ordinateur, programmation musicale. Facilement, tu peux arrêter chez toi, je sais pas, il y a les moyens d'acheter tous les matériels et produire toi. Mais maintenant, beaucoup d'artistes qui travaillent comme ça. Avant, c'était pas comme ça, quoi. Qui va faciliter les choses pour beaucoup de règlements, soit Ghanéens, Angola, Zimbabwe, partout il y a du reggae, Kenya, Tanzanie, partout. Moi, je vois sur Facebook, j'ai beaucoup d'amis règlements de partout en Afrique. Ils sont là, tu vois, ils bougent, ils sortent les choses. Mais il n'y a pas une grande maison de disques africains qui fait du reggae, qui produit du reggae. Tu vois, il n'y a que les petits labels, les gens qui font du reggae, ils démerdent eux-mêmes, voilà, ils promotent their music by themselves. So it means it takes more long time. Ça prend plus de temps pour qu'on parle de toi. Tu vois, donc, voilà les difficultés. C'est une question de matériel. Mais mon sans gêne, il n'y a qu'en Afrique,
lot of little studios for me, one of them record, I mix nga do, ñaam ñetti morceau, voilà, single, voilà, nga promote album, ak yooyu yëpp, you know. So, muy changé nag, it's changing. Waaw, fooguloon ne reggae music. Ni mu mel mu nekk musique maanaam musique gu dëgg maanaam du musique gu jala yaabe di woy nit kërëb te lépp li nga xam ne dañ koy nëbb reggae musique la koy wax fooguloon ne loolu moo tax ne population africaine bi xaw a ragal reggae musique ndax ñoom lu ñu dëggu waaw loolu tamit am nga reggae music message bi mu xaare reggae music carry a message is political, social, and sometimes they can talk about the system. And soit le gouvernement du pays qui peut-être comme Pikine Diaspora, tu vois, you know, c'est une porte-parole de mouvement du peuple. Donc beaucoup de gouvernements en Afrique sont mêlés nous dañ la dee ragal quoi ñoom bëgguñ kuy wax donc reggae man yi wala rasta yi sont traités comme mais kii tokkati kii la rek waay bàyyi leen ko waay kii xamut lu muy wax wala ñu naan tof la kenn xamut waaye to belittle you, you know, to put you down, you understand? Why right now, you know, is now Rasta partout, il y a des Rasta qui travaillent dans le bureau, il y a des Rasta qui sont à l'université, il y a des Rasta partout, il y a des Rasta driver, bus driver, you know, everybody. It's changing, you know, it's changing. So Africa too will follow up, man. Avant, when I was starting to grow dreadlocks, you know, I remember those days. My family, oh, what is this? Rahmane, what them doggals are cowardly, what is it, you know, and my mom was against it, and my, you know, parents, and, you know, especially as a musician, they see music like don't have no future, music don't have no, you know, avenir, rearrange la musique, c'est comme voilà. Mais, regarde, Bobo, les gis ne musiciens yu bari fi mu nekk nii Sénégal Gambia ñu yore seen kër yu nice tabax nañ ay kër yu nice, you know, di dawal seen oto di vivre bien quoi, tu vois. Donc ça commence à changer les regards des gens, tu vois. Donc c'est bien. loolu Rahmane loolu lu am solo waaye yaakaar naa tamit continent africain bi war na am ay festival yi nga xam ne war na ko di organiser pour que reggae man africain yi pas Sénégal yi seulement pas Gambie seulement na am bi nga xam ne dañ koy mën a exprimer wu am nga idée boobu nag idée bu nice la parce que man soo gisee ma créé this Back to Africa movement depuis quelques années. J'ai même amené des artistes jamaïcains avec moi chaque fois que je viens. Tu vois, c'est pour faciliter repatriation. You know, right now, the movement reggae in Africa, si nous avons une connexion entre nous pour créer un festival, c'est-à-dire que des artistes reggae africains, comme les Jamaïcains, ils disent, tu vois, Jamaïque, c'est que les Jamaïcains qui jouent. Reggaeton Splash, Montego Reggae Festival, Kingston Reggae Music Festival. Yooyu ay Jamaïcains lañ la faa gis doo fa gis benn africain, tu vois. Donc nous, bon, man moo tax maa ngi plan ñëw daal su ma ñëwee suma voyage bii nii in July, I will try to go out, see how ay connexion yu demee noonu Dakar, am nga connect ko Sénégal bi a connection am nga with Baifal International, you know, and then start to work on, you know, kind of bring up that idea. It's not ñoom Pikine Diaspora ñoom ñu ngi try, but it's kind of a link. We have to come together for that idea, bring like Alpha Blondy, you know, those kind of artists that are internationally known. You know, we can always do that.
do entry reggae big reggae festival. So we Jamaica we do chaque année, but you need a lot of sponsors. It's finance and it's a big project. You need many people to look for sponsors and organize it and preparations and so organization. But idea we can be good if we reggae African reggae artists come together to really do something like that. waaw parce que man li ma gis mooy rajo africain bi dafa xaw a tardé tuuti ci plan international bi parce que waroon nañu ko gën a promouvoir parce que booy xool maanaam ci lu mel ni Sénégal ci wàllu reggae depuis les années 80 ba tey reggae moo nga fa da ngay xool ma dans les années 80 seetaan naa fa ba ni ci ay jaamaan ñëw na fa ñëw na Sénégal même de Wales ñëw na Sénégal mais après la mort de Marley man ñooñu seetaan naa leen parce que man dama daan suivre mouvement reggae musique mais depuis loolu li nga xam ne war na ko am ci wàllu promotion maanaam ci wàllu promotion pour que reggae africain ou bien reggae Sénégal avancé li ci war a def defuñu ko parce que nit ñi dañoo ragal li nga xam ne moom la reggae maa ni def xam nga li doy waar mooy noo ragal reggae supportuñu ko waaw li doon ragal reggae maa ni wax ko rappeurs yi ñëw wax lu raw rappeurs yi ñëw nañu wax lu raw lool waaw yow rap man reggae moo jiitu rap Sénégal bi moo jiitu rap gisa rap ñëw nañ ba dépassé ñu waaw parce que rap danoo ñëw indi ay taarif ci ba ci ay tama wax li nu bëggoon a wax yëpp li nga xam ne ragaloon nañ rastaman yi wax ko te fait li ko ragal ci wax ci milieu rasta am nañ wax te fait war nañ war a am promotion war nañ leen gën a jàppale pour reggae pour musique boobu avancer parce que dafay indi xaalis dafa indi voilà bien sûr reggae c'est soo demee ci festival yi reggae yi en Europe partout États-Unis c'est des grosses festivals avec 500,000 personnes comme Summer Jam Festival in Germany, one of the biggest, Rotterdam in Italy. C'est des festivals mais c'est des gros reggae is big mais problème bi en Afrique ñoom jugement bi la ak rasta bi xam nga when you grow your dreadlocks and you smoke xam nga rek yaay tukki bon nii léegi kii fële xam nga mais nag par contre rap musique moo gën a violent parce que il y a des gangster rap il y a des rap qui a pas de message il y a pas c'est nigga fuck nigga and they call themselves nigga and all this you see so there is no message in rap so reggae come with a message political and very direct talk so moo tax ñu ragal ko mais par contre pour mais Sénégal yàgg na mouvement reggae bi foofu benn tey mu ngi fa mais comme ni nga ko waxee rek ils sont stagnant maa ngi fàttaliku jamono ñoom Iba Massar ñoom jaam si yàlla baan ñoom man yóbbu naa leen Gambia ñu def back to Africa tour that was a couple years ago more than 10 years ago ñoom ñu ngi ci benn tey ñu ngi dóor nag mais nag pour organiser un gros truc à Dakar c'est-à-dire dans le stade qu'on dit bon ça c'est du reggae Baye Fall international xam nga par contre ça arrive pas parce qu'il y a pas les moyens xam nga c'est bon il faut louer la stade la sonorisation déjà il faut qu'il soit vraiment un gros truc lumière et les artistes et puis l'organisation tout ça c'est financement c'est des millions bon moo tax reggae maa ni amuñ moyen pour dóor ay festival yoo xam ne c'est haut niveau big par contre ñu ngi dóor benn tey man Bob Marley kii bi anniversaire Bob Marley Dakar maa ngi surveiller Sénégambia yooyu yëpp ñu ngi dóor ay artistes yi daje nañ fa dóor ay xam nga mais c'est dans les petits domaines xam nga rek ndaw la dee ne par contre Jamaïcain yi su ñëwee fan lañ di jouer c'est dans les stades xam nga bon parce que ñoom da nga leen a fayal hôtel da nga leen a jëndal seen billet aller retour ñu ñëw nga dalal leen luy sono bi luy stade bi yaay def yëpp
pourquoi pas des Africains? Pourquoi pas ils font ça pour nous? Pourquoi ils font amener des Jamaïcains qui écoutent des millions, hein? Et puis les loger, et puis les donner même un terrain comme ils sont fait à Mavado, là, en Gambie, là. Job pour land free, de les job à millions. Par contre, nous, you know, the artists, Gambian artists or Senegalese reggae man, don't let you get that, let you program that, you know. So it's not right. It's not right. Africans have to open their eyes, you know, and start to say, you know what, let's promote our people. Everywhere you go, they promote their own people, you know. But they prefer to have an artist. They like to see, they promote others. I'm like, Jamaican Bidal, mom is here, more Guinea, and like, you know, or they more bigger than us. But no, musical man, reggae is reggae. Amba, Jamaican be the fight do reggae, not do reggae. Man, Jamaican, they can ask Jamaican artist super. The list is long, you know. And I mean, they appreciate what I play. They appreciate my music. Reggae, from what they do, what they appreciate it, you know. They see that I'm not a beginner. I'm not a guy that just start music. I'm like, I'm name. They are big. You know, Lily na fame man bring my coffee. You see, so which is not fair parce que man dama jouer une heure, donc nous do 45 minutes. Oh, mais par contre les pays c'est pas pareil. Tu vois? Donc il fait que bon Jamaïcain contrôle still in a way, you know, and we the reggae man African, we are still struggling, you know. But we never give up, man, you know. Never give up. The next generation might make it bigger, but it's not necessary you look back home. See our movement there. After having all this experience I have, over 20 years in the music and how Europe is America, Funela Dekaman. Funela died. You know, I live in the streets, I hustle, I work, I'm a part-time job, I do all kinds of jobs, you know, because music is sometimes, you know, you cannot survive with it in a way. You can survive with it in a way, but sometimes I'm going to say, okay, well, let me just try to work 6 months, make a couple $1,000 and go to studio, you know. Record a song, record some music, and prepare your talk and things like that. You know, like festivals and, you know, tour and, you know, travel around and promote your album. So, it's not easy. It's not easy. You know, it's a long way. Yeah, it's a easy way. I mean, look, Bonin Spearman, he started when he was 20. He still played music. You know, Ija Man, they are still on it. So music, not, you know, don't take it, wow, man, can have you know, just continue and never give up, man. You know, just play your music and be happy. You know? And you know, so it goes. Yeah, man. So one love. Yeah, like Sen, hello, Sen, Sen, muy pour brancher den sound. Sen, hello. Wow. Waaw xam naa moom dafa xaw a jàpp mais yow léegi gis nañ ne Gambie tamit bari na ay yéen musiciens yi bari na Gambia tout ça est-ce que foog ne Gambie ñoom tamit musique bi moom fay xaw a yëngu est-ce que foog ne jeunes yooyu am na ñu leen jàppale pour que musique bi reggae musique jëm kanam en Gambie. Non, Gambie Sénégal sax foog naa ñoom ñoo xaw a gën a progress when it comes to the reggae, because Gambia reggae bi yàgg na fa waaye ñi ko tega bareetuñ. You have now coming up of the rap. You have this Afro-manding sound that, I mean, origin from Gambia tamit, that, you know, music bobu tamit still mungfa, but you have some reggae artists coming up. You they are not in Gambia. I'm not even you know, they still hustling there. They're stuck because they cannot leave the country. But situation is not easy, you know. So most of us, we have chance for New Europe,
You know, they come to Europe, but they don't want to go back to Gambia. You know, because what you making, at least in Europe, if you make a show, like you can get up to 1,000 euros, or you can make up to 2,000 euros. It depends. Like in the US, you can get over 6, 7, 8. It depends $1,000 for a show, or you know, anything you get. You know, which is big money if you check it in Gambia or Senegal. You know, because over there they don't pay you as like much as you gain when you are in Gambia, or when you are in outside Gambia. It's money, so that helps the family back home, and you know. But everybody, you know, even they still come back home, do something, and up, take their plane and go away. Them corrupt. Why? Because I'm in support later. Moi malawa Jamaican di suñewé ca aéroport ba lañ ko commencé di daw ci gannaaw auto bi di woy moom soomi di tubakatal di kii why our own brothers are there struggling jox leen tier free yóbbu leen palais présidentiel loolu duñ ko am fenn why yow ban niko nga dem why White House receive la or nga dégg ne Jamaican artist is being received in Paris by Holland or no condition. Body escort land with presidential key guarded corps. It's a fucking man. It's very shocking. You know, and they don't do that to us. You know, dapat doy war beta you bari dañu gëna dekk. You know, lolu dafa yaada because depuis Gambie yàgg nañ ci musique depuis temps ñoom Ifam Bondi you know Gelewaar you know time boobu Youssou dooragut sax Youssou dooragut après bon voilà il y a arrivé de nouvelle génération comme ñun you know après ñoom Moussa Ngom ak yooyu commencé à continuer mais gis nga Moussa Ngom histoire am rek you know il n'était pas aidé kenn dimbalewu ko kenn jàppalewu bu ko Moussa Ngom dafa def show even $25 or $100 yi ñu ne dafa cher Jamaican bi su ñëwee even $1,000 yi dafa fees del xam nga waaw dafa doy waar you know so that mentality has to change mais xam nga souvent yenn saa yi tamit population africaine dañu mel ni ay complice nañu maanaam ñoom jàpp artiste mu daanu moo leen gën a yomb mu jàppale ko mu mu dem ci kaw. waaw. wala de roogul la de. waaw jàppale daal mu ne tey jii moo leen gën a yomb ko jàppale artiste. da nga war a am maanaam gannaawaay ñi nga xam ne dañ lay taxawu ci sa liggéey ñi nga xam ne moom ngay def. waaw. boo gisee Jamaïque toll fi mu toll nekk moins de 5 millions ñëpp xam Jamaïque fan la position mooy seen musique seen art seen aada ñoom dañ ko promouvoir. waaw loolu la dañ ko promouvoir. festival yooyu ngay wax day am ay Kingston am ay fu nekk en Jamaïque yooyu day indi devise parce que nit ñi dañ fay ñëw kooku day promouvoir tourisme bi. voilà. man maa ngi gis oui voilà excuse-moi. bien waaw. c'est vrai. man maa ngi seetlu bon j'ai été suma dernier voyage bi Jamaïque j'ai été à Montego Bay là. Il y avait Ketelton qui avait organisé Saint Mary Nicom From Festival. Saint Mary Nicom From. Moom Ketelton man te danaa wàcca Ketelton dem naa loojam ñu toog waxtaan jël ay photo xam nga wax ma Gambia li ma yéema big up nii xam nga love it there big thing xam nga you know ne ko yéema like xam nga rek okay say that but ñoom soo leen bëggee indi Africa yaa leen a fayal de yaay fay lépp seen billet d'avion seen fu ñuy dëkk et pare souvent ils choisissent des hôtels ils ne voulaient pas vivre avec la population africaine xam nga tu vois ils préfèrent vivre dans les hôtels luxe tu vois donc qui fait que bon ça coûte cher tu vois
bon par contre les artistes africains bi moom yi galère yi sonn duñ ko fay dina dafay kii taxawaalu sax pour jouer ou bien parce que amul instrument amul daal il faut peut soo nekkee musicien bugg a yore groupe yaa war a jënd sa matériel so you have to buy your own material, speakers, sono, everything, and then they can come and play for you. But if you don't have that, never mind how good you sing, people will still consider you as, oh, well, anyway, you're singing, not an artist. Hey, go and find job instead of singing here, and, they are criticized, or they discourage you. Understand? Par contre, les Jamaïcains, depuis tout petit, dañ la encourage. On va commencer ci sound system bi, di toos ñi ñoom chronique ñoom ko protéger artiste wala video yëpp ci sound system lañ commencé. Yeah. Wow, after sound system bi, you start to play with live band, And so you have a backing band with back, drum, bass, keyboards, yëpp. How you repeat it, then voilà 12-15 morceaux you teglante bam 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 rek am nga mu dal mu toog muy kii damay kay amoon caaxaan ñoom taxawaay man seen concert ma demee concert yi Bonin Sphere wala ñoom Sizzla fii Boston Sizzla il était venu là ñoom Warrior King moom it yaagut mu ngi fi jógee man Warrior King invité na ma dem loge am ñu toog waxtaan jël ay photo suma waa ji Mamadou Diop Boston fii Mamadou suma waay la Mamadou Diop suma kër parce que yéen a nekk foofu côté Boston parce que yow yaa ngi nekk New Hampshire Mamadou Diop moo ngi nekk foofu côté Boston waaw di ngeen def ay genre festival def ay concert foofu of course ay wom yéen Mamadou yéen promote reggae music côté Boston côté New Hampshire waaw Mamadou man maa moom dañ dee job léegi-léeg ma am concert mu ñëw léegi-léeg ma am concert ma dem mu dóor suma baan bi dóor xam nga ak yooyu ba pare mu ngi fee def ay festival 3D Music Festival in Salem, Massachusetts chaque année bon grand bi mu ngi góorgóorlu mu ngi ñette mu ngi def comme yaakaar na ci musique tu vois mais moom moo ma fi jiitu parce que Mamadou ni ma xamante moom sax dafa doy waar dafa yàgg quoi since j'étais en France. Moi, j'ai habité en France. J'ai habité en France pendant 15 ans, ou je sais pas combien, là, avant de venir aux États-Unis. Je suis aux États-Unis depuis 5 ans. France, là, voilà, tu m'as trouvé maquillé, il fallait que tu m'as jabar mon américain, là, mon new America. That this time, because I was always like wanting, préparer, tu m'as dit, ma dit, wow, non, la lampe phare, je just think to wow. mu jege ña Mamadou xam nga c'est 2 heures de route 2 heures en voiture mu ngi suma kër 2 heures maa ngi këram xam nga which is good because he could have lived in California or Chicago or I don't know where me I'm living at the other America is big you cannot just go to someone like that it takes you 6-7 hours xam nga mais man grand bi même si suba si ni sax maa ngi ko naan ma ne maay def interview ak Diaspora rajo Pikine mu ne ma waaw naa la dégg moom moom yéen xam ngeen ko foog naa jaar na ci interview bi waaw moom daanaan la parce que jot nañ fi interview ak africain yu bëri yi nga xam ne ñoo ngi ci diaspora bi yëpp pour waxtaan xool ñoom lan lañ toogee suñu nekk maanaam dañ leen di saytu daal dañ leen di nemmeeku ñun dañuy nemmeeku wax te waxtaan ni am na solo ñu fàttali suñu mbokk déglukat yi ne suñu invité tey bi Mamadou Rahmane Révélation Njie nekk benn musicien sénégalais basé wu fii ci États-Unis côté New Hampshire moom la ñu waxtaan si wàllu reggae musique moom mi nga xam ne yàgg na si reggae
xam naa ne dégg ngeen li mu wax jeune fu nekk ci àdduna bi moo ñuy wax daal gis-gisam si reggae musique allo Sène xam naa Sène dafa xaw a jàpp waaw mais loolu lu nga wax yëpp am na solo maanaam ci reggae musique mais nag africain yi war nañ gën a jàpp reggae musique africain reggae pour mu avancer parce que reggae man africain yi bari na lu lool ci diaspora bi te ku nekk ngi pousse sa boor waaw pour que li nga xam ne ñoo koy liggéey liggéey bu am solo mais est-ce que yow par exemple ak expérience bi nga am maanaam plus de 20 ans de reggae musique est-ce que yaa ngi jàppale ay jeunes musiciens fii ci États-Unis wala si Gambia pour que ñoom tamit ñu mën a taxaw maanaam eggali liggéey bi nga xam ne yow yaa koy def waaw non man kañ maa ngi ci kawam moom laa la wax man su ma see ma create Back to Africa Music Promotion. It is a foundation kind of objective to go back to Africa, installer Fofu, create my maison de production in Senegambia. And with all the contacts I have in Europe, France, Germany, Italy, and America. Friends, visitors, musicians can come over, we record there, and, mix with African Gambian reggae artists, production, something like that. After, in our objectives, we have organization of festivals, and tours, like, in the band, you go Gambia, Mutega Gambia, you them Senegal, Mutega, you them Mali, Mutega, you them Burkina Faso, Mutega, you them Ghana, Togo, Benin, kind of Back to Africa tour, that connection. And then, mix with our local artists and produce them and create a radio station that promotes our artists. So, at television, il facilite à inviter les Rastaman, les reggaeman, aussi, pour qu'ils se produisent devant dans les médias, il faut les médias, les journalistes donnent les moyens à inviter les reggaeman dans les télévisions, dans les radios, à parler du reggae. Mais bon, s'il n'y a pas ça, reggae is really stagnant in a way that it's not progressing. What about when you them back home? And my objective Lola, back to Africa, I have ambition in Africa, man. After all this experience I have, I'm not needing a because I can be someone that I been respected. I have a grandi nipsina, palila me own experience jangana lu bari in music, education, cultural development, and help the children around create. Mansuma Jabat, teacher, school teacher. She's a teacher for over 15 years in Waldorf School fee in New Hampshire. And she's willing to come back home with me, so we can at least open up a little school, somewhere, and then we can start helping out. Any amount of children we can help is 10 or 20 or 30 or 40. It can be bigger, but start that, and then at the same time, build up a studio and put our materials and start recording local artists, promoting them, organizing, and then we will have our own materials, PA system ready. You don't need to rent anything because Africa location materials are for share. Artist you bury, do not produce. But c'est trop cher à lui et sono. Tu vois, donc soit mais ça sono bopa, l'autre d'après d'après du balai artiste bury quoi. C'est que ça facilite les choses. Tu vois. Donc c'est très important. waaw Mamadou moom tey suñu waxtaan bi moom am na solo lool kon ñoo ngi bëgg ñëw ci ci jeexte émission bi xëy na nga wax te dernier mot, your last words, maybe big up to your supporters, your fans, and all those things, because we're coming to the end of our show. Yeah.
Anyway, what I want to say, I think I already say all, but I want to thank everybody for listening. My, ziar yep. My talibi Shebra Fala, Lampa Fala, Chako Chakanam, Tuba, Bakti Jari.